asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di am mbégte bu baax ci euh, interview bi nga xam ni yéen a ngi koy def kàddu gi ngeen ñu jox ngir ñu yëkkati sunu kàddu ci liggéey bi nga xam ni sëriñ bi woote na ko fii ci Daaru Jenn muy liggéey bu am solo boo xam ni mbokki taalibe yëpp la ci woo muy liggéey buñ mat a bàyyi xel nag ndax ku ne xam na ni liggéey bi mu fiy liggéeylu ko ngir lu jëm ci këram waaye da koy liggéeylu ngir lu jëm ca daara ja ndax ku ne xam na ni moom ab liggéeyam weesuwul diine ab woote mit weesuwul diine donga ya nga xam ne ñoom la yor ca daara ja yàlla dogal mu yor leen te laajul ci ñoom dara liggéey bii ñuy liggéey buñ ci liggéeyee ba noppi lu ci ruuse da koy jëlaat delloowaat ko ca daara ja muy lu am solo loo xam ni jar na ku nekk góorgóorlu ñëw teew ci mu mel ni mbokkum taalibe mu nekk war naa góorgóorlu ci lu mel nii ndax lii kat ku ne bëgg na ko te mu të ko ndax ku ne xam na ni tool yi ak ni mu yaatoo nii ñi ko doon bay nekk di góorgóorlu bay ko ba mu egg yow bayloo wuñ la ko waaye ñu wax la ne rek kaay nga góob ko loolu yaakaar naa te mu mel ni dañoo wax aslamtu nafsi sëriñ bi mënoon naa wax ni kaay leen ngeen bay tool yi góob ko te waxut loolu ni kaay leen góob tool yi kon koo xam ne dangaa waroon a ñëw bay tool yi ba mu ñor nga góob ko waxatuñ la loolu lu dul ñu wax la ni la kaay góob ko rek kooku dangaa war a daw ba damm ndax ku ne xam na ni warte fii moo doonoon sëriñ bi li mu bëgg ñuy ñëw di ko defal am ñu ci aw mooy mbokki donga yi kon war nañ leen a sant bu baax a baax a baax a baax ndax taxawaay bi ñu fiy taxaw ñun lañ koy taxawal ñun lañ ciy dimbali bu ko defee it ku ne xam na ni ndigal moom comme niñ ko baaxoo jëfee di ko baaxoo tudd ci yoonu murit nga xam dañuy wax ni murit ndigal muy slogan bu siiw boo xam ne ñëpp miin nañ ko murit ndigal waaye ñu bari nag dañ koy wax waaye jëf gi taxul ñu sonn ci lool ndax ku ne xam na ni murit ndigal moom bu sëriñ bi waxee ni digle na ñu ñëw ci daara ji góob tool yi yaakaar naa fii fees na dell sax nag waaye waruñu woon a am ñaari waxtu ci tool yi te eggul kon mboolem kuy dégg suñuy kàddu war ngaa góorgóorluwaat bu baax def yitte ju yaatu ci lii sëriñ bi di woote bu ko wooteetee ak loo mën di nekk nga bàyyi ko ndax comme da ngaa wax ni sëriñ bi mooy sa wasila wala boog bu dul sa wasila it yow ci moom nga ci ku jokk ci moom nga jokk wala bu loolu lépp amul sax am na lu la war loo xam ni sëriñ bi teggil na la ko ndax ku ne xam na ni fardul ayn dafa am fardul kifaaya am te lii bokk na ci fardul kifaaya mooy lijjanti ba nit ñi xam diine waaye lijjanti ba nit ñi am yarub diine kon comme loolu lay taxawoo ndaw ñi nag lépp lu ci jëm lu ne loola moom ñun ñëpp dañoo waroon kon bu ko defee dañu caa wàcce kon nag loolu ak ngóorgóorlu la laaj bu baax a baax a baax a baax wàcc yitte yi ñëw taxawee ko ni mu ko waree dañuy war a sax nag sëriñ bi yokk tool yi bu baax a baax a baax mu gën a yaatu buñ tollatee ci ji gaa ñi ñëw ji buñ tollatee ci bay gaa ñi ñëw bay buñ tollatee ci góob gaa ñi ñëw góob ndax loolu moo jaadu ndax la muy def ci daara ja metti na diis na te ñun ñëpp xam nañ ni bët du yenu waaye xam na lu bopp attan kon loolu war nañ see góorgóorlu bu baax a baax a baax kon nag damay jëlale koo xam ne dañuy woote ngay toog di yëggu woote bi amu benn ngant di bañ a ñëw loolu moom taalibe bu nekk war na koo rus war na koo nekk ndax ndigal kët moom saa su jógee képp koo xam ne ab taalibe nga loo mënoon a nekk rek danga ko war a bàyyi ñëw ca ndigal la sëriñ bi nag nii la baaxoo defee moom mbiram soxlawu ko ci siiwal soxlawu ko ci yëkkati waaye ni mu koy defee rek mooy ñi ci noppi ngir ànd ci ak moom rek mu nekk ci ak moom ni muy yare nit ñi ci daara ji ñi ci nekkoon ñëpp noonu la leen ci yare mooy yar leen ci liggéey ak jàng ab liggéey xam ko waaye ak jàng ñun ñi ñëpp noonu la ñu yare ci biir daara ji wàccaay yooyu lañu waajaloon ci biir daara ji boo gisee ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi dañuy xam ni ay taalibe lañ ci moom comme ni ngeen nekkee ay taalibe ci moom te sëb sëriñ bu wootee war ngaa dem loolu moo tax ñu
ñëw ànd ak yéen liggéey bi bokk ko ak yéen nii bokk ko ak mbooloo mi yëpp. te ku ne xam na ni loolu am na wàccaay wu mag woo xam ni defoon na ko ci bi ñuy nekk ci daara ji Mboro nga xam ni am na tool bu mu ñu daggaloon boo xam ni ay matériel sax daawuñu ko jox dañ ko daan abbu te teewul léeg-léeg donge yi sax dañ daan wàcc te fekk ñun duñ wàccegun loola fàtteguñ ko te loolu lépp nag lii la doon waajal. maa ngi fàttaliku fii ñu toll nii ci ngóob mi nii pàkk bi ñu toll nii fii la ma sëriñ bi jëlee woon yóbbu ma daara Sëriñ Saaliwu te booba fekk ñu ngi koy ruuj di ko bay yàlla dogal booba maa ngi jàng alxuraan ba bind kaamil toll ci suratul mulki fii la ma jëlee yóbbu daara Sëriñ Saaliwu kon xam nga ni jàngal nit ki ab liggéey ak teg ko ci aw yoon moo taxoon mu yóbbu ñu foofu waaye bu doon alxuraan dong duñu fa yóbbu kon li may wax ni moom day yare ci yar la jàngal la ab liggéey loolu kon loolu tegtal la ci waaye yooyu yëpp nag bu fekkoon ñëwuñu woon fii bokk woon ko donga yi wala demuñu ja daara ja jàng ko fa kon tey jii bu ñëwee dañuy taxaw di seetaan rek waaye loolu lépp nag dañ ko ci sant bu baax a baax a baax ndax moom nit la koo xamante ni si ku société bi war a jariñoo la ci jamono jii ndax lam daan wax ca diirub juróom-ñaari at ñu ngi koy gis ci jamono jii nii day mel ni nii soxna Muslimatu Mbàkke way juram wa jiitoo woon jamonoom moom noonu la jiitoo jamonoom ndax bari na yum daan wax ñu bari da leen a kii woon da leen a egguñ ca woon waaye jamono ji boo ko jàngatee dëgg da nga xam ni foofu lañ toll. am na lu am solo lu ñu war a jàngat ci moom it mooy insister ci dëgg-dëgg te bañ a maanaam góorgóorlu bàyyi xel ay bànqaas bàyyi xel dattu garab te bañ a bàyyi xel ay cari garab bu ma waxee loolu mooy maanaam mbir mu ne day xool cosaan la waaye moom du xool la ca jokku loolu nag mooy nekk ci lu am njariñ loo xamante ni si moom ku nekk loo ca yàgg boo ñëwee danañ xam ni lii mooy dëgg mbir mu ne it lam cay xool rek mooy jëmmi sëriñ bi ak na ca sëriñ bi doxee ak nam ko bëggee kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax di jaajëfal bu baax nag kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi muy mbokki donga yëpp ak waa kër sëriñ bi ku ne xam na ni boobu ba tey sëriñ Sidi ma nga nale nekk ci tool bi di taxawaay bu am solo boo xam ne ñun ñii ñëpp kenn mënu ci loolu waaye sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji jiite tool yi te amee xalaat bi ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ak njàmbaram ak góorgóorloom amuñu ak fayam yàlla subhaanahu wa taala mi am fay yàlla na ko fay moom mi nga xam ni moom ci loxom la lii jaaree ba sëriñ bi mën a woote lu mel nii ndax xëy na yàgg nañ fi te daawuñ ko woote kon ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala musul ko ci am ndog ndax am murit moom saa su muccee ci am ndog lekk daanaka lu bari mën naa yomb ci moom mën naa jàppandi ci moom bu defee jaajëfal mbokki jigéen ñi yëpp nga xam ni ñu ngi taxaw ànd ak góor ñi liggéey bi waaye jaajëfal mbokk yi nga xam ne dañoo bàyyi ko fu nekk ñëw di liggéey yéen ñi nga xam ni yéen a nekkoon ci daara ji ba tey ngeen génn amee waxukaay yi ngeen di amee di ko fésal nii ngir ku nekk gis li xew ci tool yi loolu yaakaar naa lu am solo la subhaanahu wa taala yal na leen taxaw gën leen a dëgëral ndax lii dana tax ba ku ko gis tool yi nii mu mel boo ñëwuloon bu ëllëgee dana la jaral nga ñëw te loolu tuyaaba ji ngeen ci am yàlla bu leen ko yàlla xañ waaye nag yàlla ñu ci suñu borom boole ci tuyaaba jooju nga xamante ni si da ngeen ko am ci lii incha allahu taala am nañ mbégte bu baax a baax nag ak kontante ci bokk giñ bokk ci lii waaye am nañ mbégte ak kontante bu baax a baax ci dëkk ngeen ñu dëkk micro ñu mën a feeñal suñu yéene ak suñu yëg-yëg ndax mën nañ fee dem ba jóge fi te suñu yéene ak suñu yëg-yëg nañ ko bëgg a feeñale ba mën cee jëriñ ñeneen duñ ko def ndax yaakaar naa mbokkum taal bi mu dégg lii mën naa am nga mën caa jëriñu kon ñu ngi jéglu bu baax a baax di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ne rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu